salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp seen bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seetil leen koo xam ne que njëriñ leen ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci indi naan gan gu bees tàq goo xam ne que mësul jaar tegtal bu paree ngeen di xam daf fee war a dëkk jaar wala waratu fi jaar wala na fi jaar ndànk-ndànk yéen ñi jëflanteeg moom atte bi foofu la gan gi nag bambara la dëkk truy ñang yi Ousmane Djiré sant bu raar boo xam ne xam naa 18 sant la war a doon fii ci Sénégal bu demee Mali nag peut-être mën na fa bari ak yooyu moom la ni dalal ci tegtal moom nag xam-xamu astrologie lay indi xam-xamu biddiw xam-xamu rawaan xam-xamu ramlu lu deewaar sa at sa aas sa biddiw sa gént yépp dina ci ñëw bu baax a baax a baax xale la nag mais ki tax ma def ak moom émission kooku allemand la boo xam ne que convaincre kenn kooku convaincre 50 personnes moo ko gën a yomb ndax compliqué am ak mitteem kon ak li ko xam-xam jaral muy Nogay Diop ci Allemagne Berlin Ousmane Djiré yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV. donc asalaamaaleykum Serigne Diop la. Diop Cheikh Talif. Diop Cheikh Talif donc maa ngi lay nuyu maa ngi lay sant. maa ngi nuyu aussi ñëpp ñu fi nekk ñu. techniciens yi docteur Wade Baye Massamba Diop Petit Sow soxna May Diop waaw. maa ngi nuyu aussi Nogay. kooku moom moo tax tey ma ex fii. donc ku baax la aussi maa ngi koy nuyu depuis Allemagne kon ne ko waxee nii rek. ñun moom dañu doon gune xam nga yàlla def ñu nag bon yàlla xaw ñu yóbbu si xam-xam vidéo. xam-xam vidéo gént ramli. garab. ak lasaraar aussi. ak lasaraar ñeent juróomi yi moom ak aussi la numérologie aussi chiffre. am chiffre. donc te moo ñu taxaw te. ak cangat yi saf samp tamit. ak cangat voilà. donc wàllu faj aussi dañ koy def. wàllu aussi en tout cas daal. lépp luy aajo daal soxla doomu aadama parce que soxla moom. ñaar rek la. biir la ak biti. biir ak biti la. donc loolu tax ñun suñu vidéo autrement xam-xam vidéo si beneen anam lañ koy defee. bokkul ak ñi ñu koy déggee aussi quoi incha allah Mawlana bisimilah. macha allah Ousmane Djiré yow wàllum faj bi xam-xam bi loo jàng la loo gëstu la lu la yàlla may la wala aw fit la wala da nga am fit rek dugg ci daal. bon man yàlla dafa def ñu xam ADN. xam nañ sama maam ku ne Ibrahima Djiré rek ñëpp xam nañ ko. kooku moom fajkat la. Ibrahima Djiré fajkat bu mag. sama papa tamit masala noonu. sama maam ñun moom famille xam-xam lañ bokk. Mali depuis suñu maamaati maam ba fii. donc bu leen demee ngannoo sax sama maam bu demoon si dugg si géej bi. def fa presque 20 journée mu indi bool bu leen demee ngannoo dëkk bi ñu ne ngannoo ci Mali ngannoo si Fouta. daane maa ku fa dem. ñëpp xam nañ ko. sa maam mu ngi tudd. mu ngi tudd kii ñaare Hamidou Ñaar la tudd. Hamidou Ñaar la tudd. ñëpp xam-xam loolu moom mën ngeen dem foofu noonu sax. ngeen vérifié ko. sa maam yan année la defoon jaloore yooyu yàgg na parce que ñun kooku moom si maamaat ma dafa sori maam bu sori la. dégg nga donc côté boobu moom mais xam-xam bi de bu tax ñëw tey. ñun dañ ko jàng. dañ ko namp aussi. gëstu ko. waaw gëstu naa ko. aussi namp naa ko. parce que xam-xam la. te mën nga ci faj soxla daal. bu baax parce que ñun moom si kër gi moom li ñu fa mën. sa maam yi ak sa papa yi ñoom. duñ leen faj lasaraar la ñu liggéey lasaraar ramli garab. mais man damaa ñëw génn si famille bi. dox aduna dem jàngi xam-xam vidéo. macha allah voilà donc ma boole loolu yëpp. incha allah. bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit bët yi neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV. ci YouTube bi. nga bës abonné wax say mbokk ñu abonné di partagé di seetaan page Facebook Tektal TV l'officiel mais foo ay mën di seetaane rek. dellu seetaan ci YouTube bi. moo nuy gënal bu baax a baax a baax da ngay def 77 559. 77 24 77 559 77 24 beneen bi 77 962 43 86 77 962 43 86 Ousmane Djiré nekk ci parcelle Dior unité 19 nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp Ousmane. léegi ban at comme da ngay wax ci xam-xam ban at boo xam ne ko ku ko judd ñee nga ko. ak ban at boo xam ku ko judd yërëm nga ko. ana taw ñu judd 1977. 77 ñee naa leen. ban avantage moo nekk 77. parce que 77 mooy le serpent mooy année serpent. mooy année jaan yi daal. année jaan le serpent du feu. parce que boo xoolee vidéo yi wërsëg lu koy maye.
lune moo koy may lune côté Lune. at bi at bi. gars yi ñuy ne astrologie chinoise 1977. ok 77 bokk na ci bokk na ci ak kan ñi nga ñee. 94 95 bokk na ci 95. 15 bokk na ci oh ben mos. ak 80 80 ak 80 aussi bokk na ci 80 bokk na ci. 2016 bokk na ci 2016 bokk na ci ak ban. 2002 aussi bokk na ci 2002 bokk na ci. ñii daal nga ñee. ak ren tamit ñu judd ak ren 2025. 2025 ku ci am doom moom sant yàlla sant yàlla ah. bu juddee bu nekkee bélier waaw sant yàlla bu nekkee cancer sant yàlla bu nekkee balance moom ko borom alal lay doon bu nekkee capricorne aussi ñoom ñooy les geeks ñoom te ne borom lépp luy wàllu informatique scientifique fi lañ judd quoi macha allah. Ousmane Diiré kon dégg ngeen at yooyu mu wax ne ku ci juddu nga bind ko ci commentaire yi bu baax a baax te xam ne maanaam avantage ban moo ci nekk ñu judd at yi nga wax ni. parce que vidéo bi parce que boo xoolee serpent bi dafa lamboo ñetti xam-xam te ñu ne wërsëg pour mu am pour alal am il faut nga am ñett ñooy am mooy payi mooy ñetti xeer ñuy teg di ko toggee xam nga c'est pas mu les triangle xakkil yi mooy xel xool ak wërsëg nit bu amul xel mënul am nit bu amul xol mënul am bu amul wërsëg tamit daanaka day sonn rek du am donc mais serpent da koy am da koy am moom kese vidéo yëpp wàllu wërsëg moom matal ñett yi aussi moom tamit dafa discret c'est-à-dire ku nëbbatu la ku nëbbatu la ay mbiram loolu ñoom dañuy am alal xam nga nga àggale waaw bismillah allez-y léegi at yi nga lim nii 1977 1980 2016 95 2016 2025 yi nga lim nii ban weer tamit moo ci ëppaat avantage léegi weer yooyu moo nekk diggante 21 mars ba 20 avril 21 mars 21 avril ba 21 mai 21 mars ba 20 mai 20 avril 21 mars 21 mars ba 20 avril ba 20 avril mooy le bélier waaw ku fa juddu waaw si at bii nii 2025 yi at mel mi yëpp waaw am nga sens am nga sens ku judd encore 22 juin 22 juillet waaw bokk nga si bokk nga ci ku si judd aussi 24 septembre ba 23 octobre bokk nga si ku si judd encore 22 décembre ba 20 janvier bokk nga si mooy ñeenti vidéo parce que am vidéo yi waaw soleil bi dafa am ñeenti grand vidéo yi par ñett la parce que boo jëlee tàngaay waaw seddaay lolli ak nawet benn bu ne ñetti weer la donc premier mois de chaque saison ñooy tànnee fii boo ne tàngaay premier weer mooy tànneef bi boo ne seddaay premier weer mooy tànneef bi boo ne lolli mooy balance scorpion ak sagittaire balance moo fa nekk chef boo ñëwee seddaay bi mooy capricorne bi verseau bi ak poisson bi capricorne moo fay chef donc noonu la quoi quatre groupe la mais groupe bi ne premier bi moom moo nekk tànneef quoi ok dégg ngeen bu baax a baax ku ci soxla rek nga bind ci commentaire yi Tektal TV bu baax a baax Ousmane Diiré mooy wax lu baax léegi ñan ñooy ñi nga xam ne que dama yan at yoo xam ne ñi ci judd yërëm nga leen bon 1970 70 parce que boobu c'est le serpent de fer 70 kon 70 day métti waaw 66 tamit day métti 66 ok waaw day métti ñu judd aussi 98 tamit day métti ak xale yi 2023 bi 2023 waaw 2022 bi parce que tigre de l'eau la parce que ñooñu moom ku ci amul métier moom waaw doo dem ku sa doom judd 2022 yow ñu neexee 2022 amu ci woon wala non 2002 laa wax 2002 ok 2002 mooy cheval de l'eau ok mais 2022 mooy le tigre de l'eau xam nga année tigre de l'eau waaw xam nga vidéo yi dafa am seconde dafa am mais yan jafe-jafe la nit jànkonteel waaw parce que xam nga vidéo lu tax nit am dafa tegu si xel xam nga te supposons tey misaal ma jëlee supposons ku juddu supposons nga nekk verseau juddu 2022 xam nga loolu jege na waaw léegi le tigre de l'eau mooy sec boo xamante ne moom dafa dem àll maanaam amul lu muy lekk il faut mu uti pexe pour dem côté géej bi pour am lu muy lekk parce que dex yi lay dem rëbbi il faut mu sonn soog loolu moo tax année yooyu noonu ñu fa nekk yëpp xel rek ngay boo du tegul sa xel moom doo réussir léegi 1900 kii nga wax 77 bi 70 tamit yan weer moo ci danger moo ci gën a doon danger parce que 70 bi tamit lu tax mu garaaw aussi c'est le chien métal ñoom dañuy bu ñu jàpp wax duñ ko bàyyi ok te ku si naan sàngara dee nga ku si tux dee nga c'est fini doo ko bàyyi quoi non parce que da lay yàq ok parce que ñoom le chien métal parce que xaj xam nga boo xoolee pour question bi nga mën a comprendre lu muy expliquer nii ce qu'on appelle si côté weer bi dafa am ce qu'on appelle les agents 5 agents la waaw parce que boo nee côté solaire bi
4 agents mooy am mooy safara. suuf ndox ak ngelaw. ak ngelaw mais boo demee si wàllu lune bi weñ la. ndox garab safara ak suuf. ak suuf mu nekk 4 ak 5 mu nekk 9. mu nekk 9 élément. léegi élément bu ne chaque animal. dafa am élément agent bu koy arranger ak bu koy déranger. loolu dafa mën le chien. moom bu amee métal weñ day sonal xaj. day nekk xaj balcon. lay doon quoi xaju balcon ok. loolu tax ñu judd si année yooyu noonu. boo nekkee capricorne comme man nii. les capricornes. waaw bu juddee si année chien métal. sa lépp wax moo koy yàq. wax moo koy yàq. ñàkk see yëpp wax moo koy yàq. da ngay nëbbu tënk. boo nekkee verseau tamit. tamit verseau da ngay sonn. da ngay sonn. parce que ñoom seen lépp. il faut ñu dal. il faut ñu mën xam nga nit moom. ku mën a réussir. ku ñu ne bàyyi li nga baax. nga mën a baax. voilà donc bismillah. léegi année bii nga wax muy 1970 98 ak 2022 ak xomb ban yooyu tamit yan weer moo ci gën a doon danger. ku ko ci yan mois boo fa nekkee Gémeaux. waaw xam nga année bi rek danger la ci yow. yan mois moo gën a doonaat danger pour nit ki. boo nekkee les mutables yi ñooy nag boo nekkee vierge. da ngay sonn. boo nekkee au Gémeaux. del tudd weer yi ci boppam waaw. léegi donc xam damaa bëgg nga naan novembre décembre janvier. di ko kii xam nga bidéo soog ci boole kii xam nga bidéo. du question ne novembre décembre. dafa am ce qu'on appelle des limites. des limites ok. loolu tax ñun dañ koy waxee noonu mais demee noonu quoi. ok parce que bidéo bu ne da nga di à cheval day commencé diggu weer. dem ba diggu weer mu nekk benn. mais man damay invité borom xam-xam yow damaa gis ne mois yi le 21 ngay wax ba mais am ñoo xam bu ma leen invité à partir de le 23 la ñuy wax ñoom. léegi boo xoolee supposons xam nga loolu day dépendre maintenant xam nga boo xoolee. loolu day dépendre maintenant si ay heure lay dépendre. heure lay dépendre quoi. mais lu tegu xam nga Afrique fii. calendrier Afrique ak calendrier européen dafa bokkul. ok. parce que da ngay xool da ngay ko weer bi dafa day nekk 28 jours. février nekk 28 jours dafa bu nekk 29. mais Europe ak Afrique ñoo bokk bis bu ñu nekk de bu ne 31 décembre ñëpp da nga xëy doon. xam nga fii léegi ñu ngi 13h. waaw mais Europe actuellement ñu ko ñu 13h. voilà ñu ngi supposons ñu ngi 15h léegi boo xoolee. Europe ma yaakaar une heure de temps la ñu rawee. waaw supposons mais misaal ko. waaw donc kon ku judd léegi heure bii. waaw ak ku judd. Europe dina am tuuti différence. dafa am décalage horaire. xam naa léegi nag boo xoolee vidéo bi lu tax gars yi di fa lay jum di am parce que boo xoolee. vidéo dafa tegu ci temps ci waxtu la teguwee. boo jëlee supposons tàngaay. à partir du 21 mars. mu neex naxar la soleil day nekk au zénith. loolu la ñuy wax apte éli. fekk léegi weer bi léegi mu ngi si digg. léegi day sore parce que say naaj bi day sore. boobaa noonu naaj bi day jege pré éli day jege day tàng. moom mooy tàngaay. xam nga léegi buy dem ba le 24. mu dem numéro baa ngi ci écran bi léegi bu demee ba 24 septembre. nga gis ne maintenant guddi bi ci kii commencé tolloo. bu demee bu demee encore ba 23 novembre aussi. nga gis léegi guddi yi commencé gën a gudd bëccëg yi. loolu ku ne mën na ko seetlu. dañ koy seetlu. donc loolu moo tax vidéo yi dafa nekk aspect c'est pas des questions les boo nee novembre léegi. mën nga ne novembre nga ne scorpion fekk kooku scorpion dafa nekk sagittaire. ok donc te mën ma ne nangam la te defoo limite. fa lay juumee. loolu moo tax 21 mars bi ba 20 avril moom moo nekk bélier. mais bu ma ne léegi ñu juddu mois de avril. mën na nekk taureau ku mën na nekk bélier. parce que à partir de 21 avril rek. yaa ngi ci taureau bi donc. yaa ngi ci taureau bi. donc loolu moo tax du ma ne mois tel. mois tel loolu jumte la. léegi ak weer ak jour. ban moo ci ëpp avantage ci nit ki. léegi boo jëlee vidéo yi ce qu'on appelle les défis. défi 1. défi 2 défi 3. défi 3. léegi boo jëlee défi suba boo seetal nit léegi mën naa seetal nit léegi supposons tey. waaw ma gis na sa lépp baax na. mais man du ma lay conseiller mais maanaam. waaw nga bàyyi sa xel défi bi loolu def naa ko ba taay. défi bi c'est-à-dire défi bi dafa am ce qu'on défi 1. défi 2 défi 3 défi leer tojal défi 1 2 3. léegi défi mooy. waaw da ngay jël chiffre jour bi. nga adapté ko chiffre mois bi. nga adapté ko. ak chiffre année bi nga adapté ko. léegi nga am ñetti chiffres nga am ñu bokkul ngay am. léegi nit ku ne. défi 1 mooy sa enfance. défi 2 mooy jeunesse bi. défi 3 mooy sa vieillesse bi. léegi défi 1 day durer 28 ans 8 mois lay durer. 28 ans lay durer 8 mois. boobu jeex na. plus 28 ans 8 mois encore nekk 56 ans 4 mois boo tamit jeex na mooy défi 2. défi 3 bi ñëw ba ngay dee. parce que vidéo moom daan ñu ne képp ku am normalement yàlla ku mu sàkk rek. war nga dem ba 82 ans 83 ans fan ma date limite bi. dund. doomu adama fàll bi. dans 83 ans la war a yem. ni ñu ko waxee si dund. am na lu fa ëpp rek lu fa tegu rek. léegi bonus la. bonus parce que mois boobu noonu. parce que nit ku ne ba ngay évoluer da ngay évoluer selon
chaque 7 ans. am na vidéo bu kon mënoo xamoon yow ku amoon âge Abdoulaye Wade jox la ko léegi boo ko doon seetal heure bi da ngay réer. xam li may ndax romb na sa programme ko. li ngay wax ni c'est intéressant mais lu may wax tamit. dama bëgg ñu comprendre ko. waaw nit ku ne. day gis ne da ngay nekk xale. sa lépp baax nga jékki ci affaire ne këpp. défi yi moo koy def. xam nga supposons léegi défi yi su ma jël supposons ku judd supposons 1971. xam moom défi 3 9 la. waaw mooy maanaam ba 1971 bi xam nga 9 la. léegi mu nekk 8 août 1971. waaw kooku léegi boo jëlee léegi défi 1 bi. depuis 8 ans depuis am 0 ans. ba muy am 50 ans. 50 ans boo gisee mbiram day dox. day dox mais bu àggsee 9 rek lépp day tax xam nga. parce que moom ñu war a defal yëpp ñu koy bàyyi. ñëpp koy bàyyi parce que comme cette année. Ok kon waa août dañ leen di war daal dañ leen di trahir. non wax ma loolu comme maanaam misaal léegi. ku judd le 8 août 1971. ah 1971. day am ba àgg 50. léegi mun na am. dund bi début bi day neex. day neex mais mujj ba du neex. xam nga tax parce que xam nga di défi yi moo lay wax ne yow. nan nga sa dund chaque étape lan mooy ñëw. lan mooy ñëw ok xam nga comme misaal léegi mën naa seetal léegi nit ma ne la yow. instant yaa ngi dimbali ay nit. waaw mais xamal ne à partir de telle année. waaw. ñëpp lay woon ginnaaw. ñëpp lay woon ginnaaw donc def naa ko ba tey supposé léegi défi 3 bi moo lay woon xam nga défi bi. mais léegi foofu li ma bëgg a xam ñi lay woon ginnaaw seen bonaay la wala programme yàlla wala sa parce que yow sa chiffre la. ok xam nga chiffre 9 comme xam nga boo xoolee. 2025 boo ko gisee 9 la. nee naa année bi du année bu ñuy def ay projet. ok 2025 année taf yëngal la. kon année business la daal Sénégal di football. nga jënd ci mooy jaay mu jeex. lamb ji am nga jënd ci t-shirt Balla Gaye Modou Lo mu jeex nga demaat mais donc année bi kenn warul maanaam def projet long terme. ñëpp même mariage bi non léegi nee naa mais dina am ñoo xamante ne bokkuñu si. bokkuñu mais fa nga nekk si yeneen maison yi loolu moom calcul la. calcul la ok yéen maison nii comme supposons sa at boo jëlee sa at supposons. nga def -12 bu desee 4 7 1 10 yooyu ñooñu mën nañ def lu la neex. voilà mën nañ investir mais ñu des si yëpp. kenn warul laal. kenn warul laal mais gouvernement bi am na droit nag teg lu dëgër wala. non comme ñoom Ousmane Sonko ñoom président Diomaye wala yu mel parce que ñooñu moom dëgër leen ñi mënul a taf yëngal moom. gis nga comme supposons léegi ni waxee léegi si Diomaye léegi c'est important. defoon naa si émission. ma ne Sénégal fi ñuy dem. waaw yàlla na Diomaye jiite mais su ko mu jiite. parce que mois bi yàqu bu am nii. waaw bilier mu mën a defar lu yàqu. ok kon Diomaye baax na fi. te boole moom 80 la. 80 la mu nekk année change. parce que boo xoolee vidéo dafa am cycle. chaque 36 ans dafa am 4 années ñoo fay baax. chaque 36 ans. 4 années ci la yàlla di tànn ay tànn. parce que boo xoolee sa jour boo jëlee at bi jour bi si at bi. 365 jours la. 365 mais 213 jours. ku fa juddu ndóol nga. li tax kay. léegi boo jëlee mais loolu am na yëpp nga wala Sénégal kese taxawal foofu. nga bañ ko. waaw dugal si code bi nga xool. waaw ñi am mu nga leen compter. réew mu doon la yor de sóoraale. mais milliardaire milliardaire boole mun nga bind milliardaire tout milliardaire yëpp. waaw léegi moo tax balaa bëgg wax li nga wax nii li mu wax nii lu fu mu considéré Afrique wala Sénégal. parce que xam nga loolu. parce que vidéo yi dafa am ce qu'on appelle les cardinal fixe ak mutable. cardinal yi mooy tête bi mooy tànnee fii. fixe yi ñoo nekk milieu mutable ñoo nekk finalité yi. suppose boo jëlee tey benn Gémeaux bu juddu 21 mai ba 21 juin. 21 xam moom ngelaw la. waaw mooy moom ban genre ngelaw la ngelaw bu ànd ak ndox la ak tempête la. buy ëpp mën na mabal garab kooku mën na aussi. yàq mën na indi leen. loolu tax ñoom boo xoolee maam yi sax. ñun boo demee si ñun suñ cosaan. boo jëlee weer boobu noonu. moom la ñuy préparé nawet bi léegi ñëpp ñu ngi xaar njàqare nawet bi ñëwul. misaal n'est-ce pas. léegi loo tax ñoom fekkee ne ñoom bu ñu juddoo léegi ñoom ñoo gis ne seen sëy du stable. du stable. waaw boo gis. c'est stable. dina divorcé wala mu tënju. xam nga mais mag yi ñun. dañ ko doon ñoom xar. bu demee ba muy sëy. waaw jaay xar bi. waaw léegi maam bi fase ko ne ko léegi jox ma ku ñëw ut si jabar. ne ko may ma takku dënn. n'est-ce pas. léegi nag tey fii la ñuy firi groupe bi ñu takk say tamba ñu muur ko nangam. pour dindi sottelees bi. mais léegi gars yi rab foofu rab amu fa. parce que moom noonu la bindeeku dégg nga. noonu. xam naa donc c'est comme ça léegi donc c'est ça donc allez-y. mais loolu foofu li mu bëgg a wax mooy ni nga waxee ne 213 200 ñaata ñooy ndóol nga. 213 jours ku fa 213 jours yoo xam ne suñu ndóol yi. waaw léegi 213 yooyu dafay valable ci Amérique Europe wala. ñoom itam noonu la ñu doole wax expliqué nii boo jëlee adduna bi yëpp laal wax nii. 365 jours yi boo jëlee. waaw xam nga weer bu ne 4 jours moo fa favori.
chaque weer. waaw boo jëlee bu ñu jógee si Capricorne yi samedi moo fa gën. boo supposé à partir du bu ñu nee bélier ñu ne bélier bi léegi. waaw à partir du 21 mars ba 20 avril. waaw foofu mardi yi ñoo fa gën. mardi ñoo fa ñu gën tuddee mardi. ok ñoo gën. boo ñëwee encore ci taureau bi. waaw 21 avril ba 20 mai. waaw foofu noonu vendredi ñoo fa gën. ñoo fa gën. boo ñëwee si Gémeaux bi 21 mai ba 21 juin. waaw foofu noonu alarba yi ñoo fa gën. alarba boo ñëwee si cancer bi 22 juin ba 22 juillet foofu na alterné ñoo fa gën. n'est-ce pas boo ñëwee si Lion bi 23 août ba 23 juillet 23 juillet ba 23 août boobu noonu di dimanche yi ñoo fa gën. n'est-ce pas léegi nag weer boo gis am na 4 jours ñoo fay favori. misaal yow tey boo gënee sax tey. nee naa sax dinaa def. dinaa def. chaque mois. saraxu année bi doon ko jox ñun ñu xamal ko. waaw dama année fi nekkoon balaa ñu naan maa ngi lay dagg waxal ba waxal li nga doon. léegi boo xoolee chaque comme yow misaal tey nga gën a tey sarax tey. ñu ngi si Capricorne bi. Capricorne à partir du comme suppose ñu ngi dugg Capricorne ñaa ngi nii. ñu ngi diggante 21 décembre 22 décembre ba 20 janvier. samedi ñoo fa gën. samedi ñoo fa gën boo gën a sarax léegi samedi nga génne ko samedi moo gën. mu gën a même at bi sax. waaw jour yu gën sarax sax. waaw mooy àllarba ak kii àllarba moo gën. àllarba moo 2025. 2025 bi àllarba moo fa gën. àllarba ci guddi gi suba gi wala bëccëg gi bu mën moo ci gën. àllarba yi gën a sarax rek moo fa gën mais àllarba moom ren moom. lépp luy génne aussi nga génne ko li mu impair. non li mu pair li mu jigéen. parce que àllarba parce que vierge la. mooy 6. àllarba mooy mercredi waaw. mercredi bi. parce que vierge bi mooy 6e maison. donc ren loo fay génne nga def ko suñu jigéen quoi moom père. léegi sarax bi mën nga am loo ciblé wala. léegi sarax bi si ak fekkee ne borom kër yi la. borom kër yi la. waaw mu da ngay génne 6 pot gerte ngay génne. 6 pot gerte xott wala kii gerte xott. léegi boo amee naat. wala ginaar pétaaw. par rapport sa moyen. nga boole ko si. boo amee aussi 61 guro. 61 guro. rouge wala blanc. non da ngay mixé rek. borom kër bi ne loolu la war a génne. mais li bokkul aussi ak kenn ku ne aussi. sa saraxu bopp parce que bélier bi dafa am lu ko war. taureau bi am na lu ko war. Gémeaux bi am na lu ko war comme léegi le bélier ñu juddoo léegi 21 mars ba 20 avril ñoom seen sarax. dañ war a génne lu dund. nga teg si xar bay nag. sa moyen. nga teg si lu ñu war a lekk rek nga joxe ko. lu ñu ci war a lekk mooy ceeb wala mais cette année aussi képp kii sarax. néew doole ngay sarax. néew doole wala ñoom te ne seen cër yi matul. léegi ku nekk bitim réew nag di saraxe wax ñu jëfal ko fii day valable. non si c'est valable. bu baax sax. léegi nag xam nga vidéo yi supposons tey. waaw nit ñi ñu comprendre loolu tey. waaw day gis ne léegi nit ku ne man de juddu talaata. waaw moo gën. ok àllarba moo gën. wala takk say alxames moo gën. tandis que ren alxames baaxul ren. parce que boo xoolee. ren kon takk sax kii. jabar yi jeudi baaxul ren. jeudi xam nga parce que ren vierge mooy gouverner te vidéo yi dañuy opposé. boo jëlee bélier bi day opposé ak balance. xam nga diggante maanaam 21 mars ba 20 avril. moom day opposé ak ñu juddu aussi ak ñu juddu balance bi mooy maanaam 24 septembre 23 octobre. n'est-ce pas léegi nag boo jëlee vidéo yi léegi. day gis ne maintenant alarba du juboo ak kii alxamis. altine du juboo ak samedi. dégg yaa ngi dégg. dimanche du juboo ak samedi. léegi loolu moo tax léegi yow muy juddu léegi nga gis nit juddu. lépp métti si moom. parce que dafaa juddu nekk supposons vendredi. mu am ascendant mars. parce que ascendant mars bu nekk sa kaw suppose wala nga léegi si bélier bi wala ñu jël dem léegi ñu judd cancer. xam nga 22 juin ba 22 juillet. nga judd fa jour samedi mais baaxul. ok dañuy ne da ngaa judd en détriment. détriment mooy da ngaa judd si jour bu bon si sa vidéo. supposons léegi si misaal pour nga comprendre loolu léegi. bu ñu jëlee 21 mars ba 20 avril. mais ku judd même bu dee dañ ko opéré yëpp day valable. xaar ma égali fii. supposons boo jëlee bélier bi supposons. 21 mars ba 20 avril. waaw ñu fa judd vendredi yëpp. tolof la ñuy am. léegi boo jëlee taureau bi. 21 avril ba 20 mai. ñu fa juddu mardi yëpp tolof la. waaw kon ne noonu bu dem. léegi nag ñu juddoo 21 mai. ba 21 juin. waaw képp ko judd alxamisa. yaa ngi ci tolof nga nekk. yaa ngi ci tolof. léegi bu fekkee le cancer 22 juin ba 22 juillet. ku fa juddu samedi yaa ngi ci tolof. yaa ngi ci tolof xam nga bu fekkee lion la 23 août ba 23 juillet ba 23 août. ku fa juddu samedi yaa ngi ci tolof. xam nga bu fekkee ne vierge la 24 août ba 23 septembre ku fa juddu jeudi yaa ngi ci tolof. xam nga boo ñëwee si balance bi 24 septembre 23 octobre ku fa juddu mardi yaa ngi ci tolof. boo ñëwee si sagittaire bi ku fa juddu 23 novembre ba 23 non scorpion bi 24 octobre ba 22 novembre ku fa juddu vendredi yaa ngi ci tolof. boo ñëwee si sagittaire bi ku juddu 23 novembre
ba 21 décembre yaa ngi si nga juddi fa maanaam sayteer bi nga juddi fa mercredi. baaxul fa léegi xoolal léegi. li àggale janvier àggale colonel dem. léegi Capricorne bi 22 décembre ba 20 janvier. ku fa juddu lundi yaa ngi si tolof. léegi Poisson bi 20 février ba 20 mars ku fa juddu mercredi yaa ngi tolof loolu la ñuy wax en astrologie opposition détriment. parce que détriment bi mooy indi handicap physique. ok léegi bu nekkee si ascendant bi. loolu tolof lay am si wàllu am-am. koom-koom. mais fekkee ni descendant bi la muy su bu nga juddu. boobaa yaram nit ñi jël lay gis sax du la yërëm. c'est comme si misalal nga am tabiya suuf ak safara. da ngay ko am comme taxaw. kenn du la yërëm. kenn du la yërëm. donc loolu la quoi loolu le 2 juillet. voilà mais tolof yi am na solution. si. loolu moom normalement. nit bu juddee. solution yi mën nga ci dara yow ba nit ki. si solution yi c'est simple. c'est simple il y a 2 solutions. waaw d'abord nit sa doom bu juddee. balaa muy am at. waaw nga lijjante vidéo bi parce que dama ne. yaay boo gis tey. bu amee doom da koy ndamoo. den sama doom ji de ndas bu màggee de macha allah. nga baas dem salon ñetti yoon. juróom-ñaar maquillé fii tandis que xale bi dafa judd en détriment. suba mu lay jamantaloo diggante sa centrale police centrale ak kër gi. xamu si dara. yow nga wala xamoo si yow mais nag tu préfères yow ngénte yooyu te c'est pas important. donc xale bu juddu. da nga yoon d'abord ndax bés bu ñëw ndax baax na. nga xam astro fekk loolu amul. waaw léegi supposons ku juddu léegi bélier. waaw nga judd en détriment nga judd vendredi. te neexul si yow. waaw boobaa garab parce que garab bu ne am na bidéo bu koy. gouverner waaw garab bu ne ak type de bidéo bu koy gouverner. xam nga bidéo nu muy feeñee si garab noonu lay feeñee si lekk même goût. day feeñ si goût boo jëlee bidéo mardi ñoom day xaw a weex ak samedi ñu niru. boo jëlee vendredi moom day saf suukar boo jëlee alxamisa moom day ngànda loolu tax nga xool nit ñi. xam bidéo am sax si loolu nga koy xool ce qu'on appelle astrologie physique dañ koy wax. boo jëlee juddu samedi dañuy xaw a sew isveltique xam nga fekkente dafa nekk Gémeaux. bidéo alarba da ngay ndaw mais rafet xam nga bu fekkee da nga ne balance da ngay njool. visage bi muuñ. boo nekkee cancer ci ndox bi. visage bi day xaw a soucieux. mais fekk nit ku yar ngee doon ku am yar. mais visage ku la xool day yaakaar ne dara fekk dara xewul. donc loolu boo nekkee lion da gis ne kooku noonu day am fukk. xam nga day am rëy da nga gis si moom ab rëy. day dox voilà. donc loolu mooy ci doo sax ñu xoolee sax. xamul sa vidéo sa at naissance. ñun si loolu la ñuy xoolee. waaw foofu laa bëggoon ñëw sax mooy parce que tey émission bi dafa neex ngeen abonné Tektal TV ba suuf ba cloche bi émission bu ñëw ngeen am ci commentaire yi tamit ngeen ci bind li ngeen bëgg laaj bu soobee yàlla dinañ koy laaj bu baax a baax mais fii problème bi nekk mooy lii nga wax ci année yi nii. ak tamit ñi nga xam ne xamuñu seen at. parce que dafa am lu ma noté bëggoon ko laaj far nga siy duggal da nga ne ñi xamul seen at am na noo ko mën a jaaree xool ci seen ñaawaay wala seen rafetaay. wala seen teint wala seen njoolaay wala seen gàttaay ku xamul atam kon fii yow solution nga pour mën koo wax lan mooy bidéo saraxam ak yëpp noonu. lu leer. waaw koo xam ne day njort nag ci entre 98 99 ak koy njort koo xamul dara ci at bi ak ko ci xam tuuti ban moo ci ëpp sens. léegi man nit bu ma woyee tey ne ma dama lay. seetloo damay seetloo. waaw mais xam ma samay at. xaw ma dama lay d'abord dama laajte ñi nga maaseel. bu ma amee benn chiffre rek baax na. loo ci am baax na di nga xam si nga jaar boo nee de mën naa diw ñoo maase moom de 80 la léegi man dinaa jël ñetti at laay jël. man na léegi entretien laay def damay at bu ne lii ak lii la nga xool sa bopp. bu génnee après ma boole si photo bi ma tafal la ko. def naa ko photo de ci bokk am na nga amaale photo. voilà photo bi ak taille bi. parce que xam nga Jupiter bi. alxamisa bu la gubee alxamisa. moo tax nit di am yaram. boo njoolee boo gàttee moom da ngay am yaram. dëgg dama dëgg léegi samedi moom da ngay sew. waaw njool samedi da ngay sew njool ok. parce que petit ban année la sax 86. 86 tigre la. mooy c'est le tigre du feu. léegi tigre du feu tigre yëpp aussi tigre du feu wàllu business. wàllu bëgg na baatu business bëgg na ko ñoom sax petit waaw. ñoom business ak anglais. ñoom la ñuy ne ñoom souvent sax lu ma di conseillé sax. waaw dañuy fexe di dugg si wàllu état. business en tout cas lijjanti. parce que ñoom on appelle ça ñoom ñoo nekk parce que tigre du feu lu tax mu am xaalis. lu tax moom day réussir. parce que xam nga àll tey bu lakkee. waaw ma lay pay bàbb di ñu parce que moom day rëbb. c'est un carnivore. waaw carnivore àll bu lakkee foo toll di ma lay dañuy daw ba dugg sa gémmiñ. noonu loolu tax tigre du feu c'est des businessmen. loolu tax ñoom souvent sax bu ñu jëflante ak bu ñu jëflante sur le politique. ngay amee politicien fii dugg fii xam lijjante wala nga voyagé ñoom ngay gis jékki-jékki rek ñi am lu dul jeex nga ne waa fi mu jaar. donc loolu tigre du feu ils sont très bien. léegi kii sam benn xarit la boo ma doon xoolal adresse bi nga ma koy xoolal nan lay demee
comme par exemple léegi ci 15 août 69 dafa nekk 15 août 109 14h45 léegi kii déjà 15 août bi déjà dafa nekk Lyon 69 coq la kii boo di nga gis moom bëgg a solu rafet di gis moom loolu bëgg na lu rafet mais Lyon coq moom souvent ñii généralement bu fekkente ne bés jàpp na bés judd bi amul détriment ku am xaalis ku am alal la normalement parce que ñii souvent dañuy bëgg am nag mais nag fiir nag ak nit ku dëggu ku mën a dimbali doomu aadama aussi Lion coq ils sont très bien mais Lion coq aussi damay ne kon man koy xaaral ne bisu judd bi bu fekkee góor la moom moo tax mu nekkee jigéen moom amul xaalis bu ko takk Lion coq mu nekk jigéen yow nga nekk ak baadoo la bu ko takk parce que mënoo ko yore parce que ñoom dañuy bëgg parce que Lion xam nga coq bi déjà moom dafa nekk nit ku bëgg famille xam nga ñoom dañuy bëgg famille ñoom aussi iñaan soxoruñu mais dañuy fiir mais aussi dañuy engagement aussi quoi donc ils sont bien kon daal sama waa ji Mamadou Sow bi moom boo xamee bis boo xam ne bisu juddoom rek leneen lu day gën a leer léegi bés judd bi léegi moo lay wan léegi bu juddul détriment bi laay xool rek détriment bi léegi boo xoolee léegi moom léegi 69 bi léegi supposons boo xoolee léegi Mamadou Sow déglul baax waaw ca collège Allemagne léegi moom boo xoolee léegi 69 léegi léegi boo bëgg addition da ngeen ne 1 da nekk 7 léegi moom défi 3 7 la te moom kii déjà moom 15 8e mois la waaw 8e mois 15e mois jàpp naa ko rek léegi boo xoolee léegi moom boo xoolee défi 3 bi lu may ne défi bi 7 la dina nekk nit ku gëm yàlla après quoi spirituel très spirituel waaw ku jàpp njàmburam la de moom jàpp njàmburam xam te ne te kii nee ko moment bii nii fu ñu toll moment bii nii moom bu toogee tëju bu mu laaj conseil yu bëri si ay doomu aadama bu mu laaj conseil moom soo dégg nga ko Allemagne moom na fexee toog boppam nii rek mu toog boppam jël décision def parce que set bu la gouverner mu jël décision lu ko xelam jox rek mu def xelam jox loolu moo gën si moom parce que set déjà bu la gouverner loolu mooy foofu la numérologie am solo nag parce que numérologie moom moo ñëw changer astrologie foofu la amee sens li ma wax défi 3 léegi kii fekk man la damay jàngi léegi jàng alxuraan ba at yi jot rek ma dil sëriñ lu mu wax nit ki mu am xelam n'est-ce pas léegi boo jëlee 8 bi léegi depuis 28 ans ba muy am 56 ans 8 moo ko gouverner te 8 nag pouvoir lay uti xaalis parce que 8 c'est le pouvoir c'est les finances n'est-ce pas te aussi ku tàlli la ku baax la ku mën a mais moom tey hôtel fay lépp sax léegi moom tey bu fekkee day ndóol lu koy sonal moo si àdduna bu fekkee amul rek da nga koy ne nit ki adduna bi actuellement fi ñu toll vidéo samedi mooy gouverner vidéo samedi mooy gouverner depuis 2016 ba 52 mooy gouverner donc fii ku ne nit ñi teranga bët la ñu xam teranga biir moom kenn xamu ko donc li ma koy conseillé moom lu ko gën sonal si dundam bu na lay sonn rek lu muy joxe la quoi donc day égoïste nay joxe buy joxe non fekkal moom na nga sonn joxe moo tax muy sonn quoi joxe moo tax muy sonn mais sinon moom ku war a am la quoi ok dafa baax day joxe maintenant bu juddee bu fekkente daa juddu samedi day sonn bu laalul samedi moom maa ngi ko doon laaj pour mu wax mais samedi daal moo koy sonal bu juddoo samedi moo koy sonal ak bu amee ascendant aussi bu amee aussi ascendant verseau day sonn aussi quoi ok Mamadou Sow waaw moom mi ngi taxaw ci boppam waa collège Allemagne bu baax a baax parce que boo xoolee léegi sax même semaine de vie Mamadou Sow moo sponsor émission bi sa émission la waaw donc 6 8 boo jëlee 6 8 ak 7 bi 6 8 ak 7 waaw donc mu jox la 4 donc moom abonné leen semaine de vie 3 la waaw semaine de vie 3 tamit ñii aussi wàllu communication dañ ci aay le plus communication hôtellerie business yoon parce que 3 bu la gouverner déjà yow da ngay des fois day neex lool mu wàcc da ngay ñoo nga évoluer quoi c'est comme si nga jël 16 bu am ñetti tànk boo toogee bëgg wéeru da ngay daanu mais da ngay jógaat toogaat encore donc ku baax la macha allah Mamadou Sow kon moo sponsor émission bi dégg nga li mu wax bu baax a baax boo ma waxee sa jour judd rek bëgg nga àdduna de bëgg na àdduna waaw lu weer kay waaw day solu day lekk lu neex mais xam naa moom ko bëgg kon yow comme moom non daa bëgg ñoom moom lu neex mais ñoo lañ baaxee non bu ñëwee Dakar hôtel lay dal du dem fenn du dem Mamadou Sow et puis nag lu ne la yéene Tektal TV day lay jëlal hôtel sonn ci yow dafa baax ci nit moom bëggul daal nit boo xam ne ko war na laa dimbali te dimbaliwu la dafay mel ne ku yori milliard sax ndax xol bu rafet voilà xam nga vidéo yi léegi boo ko jëlee vidéo léegi dafa am suba ñaar la am biti ak biir si bitéew biir mooy nekk at yi ñoo koy joxe at yi ñoo koy parce que at bu ne am na mala bu koy gouverner ak chiffre bi